salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku internet yi ñu seetaan fii ci Dakar Plus ak Rewmi Net ak Rewmi Net HD ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey ñu amaan mbégte ak contentement trop dalal fi ki nga xamante ne mooy Cheikh Seye nag mu nekk koo xamante ne xam-xama màcc na ci wàllu bâtiment démb nag récemment ñu gis benn bâtiment bi nga xamante ne daan woon na fii ci Liberté 6 ba 5 personnes ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di jaale seen mbokk yi bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla yal na suuf wooyee seen kaw mais laataa ñuy dugg ak Cheikh ci waxtaan bi rek dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yu koy seetaan fii ci Dakar Plus ak Rewmi Net HD Cheikh ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku internet bi bismillah. asalaamaaleykum yéen waa Dakar TV maa leen nuyu di leen siyaare ak Rewmi Net. maa ngi bëggee seen internet yi. nuyu gars yëpp maa ngi leen siyaare bu baax waaye. Cheikh démb gis nañ en tant que nga yëngatu ci wàllum bâtiment démb gis nañ justement benn choc bâtiment bi nga xamante ne am na fi ba 5 personnes gaañu ci lan ngay wax ci loolu noonu laataa ñu dugg ak yow ci wax ci affaire bâtiment yi. waaw ñu ngi leen di jaale seen i mbokk ñoom ñëpp. yàlla xare leen àjjana firdawsi yàlla mën na ko yàlla def. ndogal moom bu tàbbee rek tàbbi na. kenn mënu ci dara. yàlla na yaay yërëm te xare leen àjjana. problème bâtiment yi lan la ba ñuy gaaw a daanu ak affaire yooyu noonu lan moo koy indi nga yaakaar. problème bâtiment yi gaaw a daan moom daa bëri pàcc daa bëri pàcc. ndax bu si njëkk mooy bâtiment moo nit a yam rek nit nu muy màggatee bâtiment noonu lay màggatee te ma juumalee lu ma dégg si waxu nit ñi ne bâtiment bi yàgg na. te bâtiment mënu am 30 ans wala 40 ans nga xëy am benn wecc nga bëgg a ñëwaat ne da ngay tabaxaat si kawam loolu mënul nekk. ndax fondation bi ko xa def sax boo watu sax dee na bu yàgg. ñeneen ñooy ñëw di liggéeyaat bâtiment bi te modification Sénégal dañ ko tàmbali ko def waaye modification dafa am yoon loo gis si àdduna dafa am yoon. surtout bâtiment moo nit a yem nit nu muy nooyee bâtiment noonu lay nooyee. loolu mooy problème bi. modification bi damay dégg sànq nga ne modification bâtiment yi kon da ngaa jàpp ne bâtiment yu bëri yi daan yi tey. modifié bu ñu leen modifié mooy waral seen daanu wala. waaw ndax xamul tax bâtiment yu bëri modification di indi problème. nga gis bâtiment boo xam ne nii R+1 la yem. ñu dem ba si biir bâtiment am 30 ans. si biir 30 ans yooyu nga am weccet. da ngay jëm modifier bâtiment bi. léegi boo jëlee benn maçon boo xam ne defarul suuf ga xamul si dara nga jël ko moom mu ñëw tegaat si kawam. maanaam doole ji amee si kaw bu ëppee doole si kaw rek. suuf gi day lafañ. day mel ni kuy appuyer avant rek booy appuyer avant nekk nit di appuyer avant ba am dënd boo defarul sa suuf sa kaw bu ko ëppee da ngay paralyser da ngay dëng. ok loolu mooy waral bâtiment yi hasard tamit di daanu. ndax daanu gu muy daanu mooy dafa bëri ay pàcc yi si nekk. bâtiment bu màgget da koy def fer bu corrosé wul da koy def. ciment bu saful da koy def. ok suuf sax da koy def. mais ba comme li nga expliqué léegi ciment bu saful suuf bi fer bu corrosé yooyu noonu erreur bi ci yéen maçon yi la wala si kii waa ji tabax lu këram. non xam nga par des fois dañuy naan maçon yi. par des fois si borom kër gi la. ndax day jël këram loué ko am si wecce dem banque di dajale benn somu xaalis ba mu bari mu xëy ne day tabaxaat si kaw. léegi boo gisee ku mel ni Abdou Seye koo xam dafa bëgg xaalis mu mel ni moom. nga woo ko ne ko damaa bëgg a yëkkatiwaat ci kaw moom du jéem a contrôler bâtiment bi si suuf jéem ko sondé bâtiment dañ koy sondé. xool ndax sondé maanaam sondé boo déggee sondé bâtiment mooy tey ma ñëw nga ne ma dama la bëgg a jox bâtiment bi kër gi dama ko bëgg a yëkkatiwaat ci kaw première wala deuxième. war naa mën a ñëw sondé bâtiment bi lu may sondé bâtiment bi mooy dee damay gas benn côté dee bi ba jot fer bi. xool ndax fer bi dee na wala deewul. yett tuuti dal bi xool ndax dee na wala deewul yett poto yi dee na wala deewul maanaam lu nekk da nga koy yett rek foo xam ne accéléré da nga koy yett rek xool ndax dee na wala deewul. te boo xoolee xam ne dee na. nga ne ko dee na te am na appareil yoo xam ne automatiquement pour loolu la di ñëw xool ndax bâtiment bi attan na deuxième wala attan na troisième. waaw am na ñoo xam temps boobu ñu ko def. da leen jaar ñu xool benn Cheikh Seye wala benn Abdou Seye rek. ñëw nangam comprendre fekk or ko demul noonu. yaa ngi dégg. waaw. moo tax bâtiment ay pàcc la. li nit di nooyee sànq moom laa la wax nit day nooyi. bâtiment boo ko tëjoon tey dem sa yoon. 1 mois boo ñëwee kër gi day changé. da ngay gis boo amee seetlu da ngay gis kër gi day changé. noonu lañ doomu aadama mel. te bâtiment bi mu gën a dem day màgget day bàyyi. comprendre te bâtiment bi lu mu ko déggee ñu ne maanaam tëjoon nañ ko dem nañ ba tëj ko. kon dèjà am na faay moo tax ñu tëjoon ko maanaam gis nañu ci danger moo tax ñu tëjoon ko. ñu dem ba ubbiwaat ko rek gis dugalaat ay nit rek. kon borom kër gi moo la gën a xam lu nekk si bâtiment yi. comprendre parce que des fois ñaar dañuy jox tool na maçon yi ñu maçon yi. or que am na loo xam du maçon yi. borom kër yi ñoo koy def borom kër yi ñoo la gën a xam lu nekk seen biir kër yi.
tu comprends. waaw dañuy am tuuti wecce ne dañuy jéem modifier waat bâtiment fekk or que demul noonu loo gis si àdduna dafa am yoon te mbiru bâtiment moo nekk loo xam ne nii fu mu toll nii monde entier yëpp maanaam du ko féete kaw amul moo dañ ko jox cër war ko jox gëdd war ko jox lu mu moom tey boo amul doole sax au moins ba nga dem si ingénieur wala architecte mu teg la si axe tey architecte boo ko joxee sa lépp mu lay surveiller sa bâtiment même ku def ouvrier maçon bu defee fondation bi dem yoonam sax architecte bi mooy continuer liggéey bi beneen maçon bu ñëwee dina ko xamal ne ko fii lii la laaj fii lii la laaj wante tey boo ñëwee jox ma sa fondation ma dóor la fondation dem ma xamal la fondation bi 2 la yam deuxième la yam ma dem sama nga indiwaat beneen maçon bi defal la élévation beneen maçon ñëwaat beneen maçon mu nekk 7 maçon yoo xam bu nekk bokkul la sa morom yooyu yëpp da ciy joué waale d'accord moo tax bâtiment mooy lu jar a nit lu jar a bàyyi xel la ndax moo nit a yem rek waaw sànq damaa dégg sa biir wax nga ne bu la borom kër santé pour nga defaral ko këram beeg am yenn yoo si defar war nga am say matériels yoo xam ne soo ñëwee war nga mën a xool kër gi nii wala kër gi naa est-ce que loolu maçon yu bëri am nañ possibilité bu loolu pour def ko wala moyen boobu noonu pour def ko non moyen boobu amuñu ko ndax appareil la tey boo demee bureau étude am na bureau boo xam bureau étude lañ ko tuddee tey boo doon defar devis da ngay dem bind dem yóbbul leen ko tey suuf bii ngay gis nii mun da ngay dem tibb suuf si ñu gas suuf si ba mu xóot hectare bu nga soxla ñu dem yóbbul leen ko ñu soytu suuf si fii war na mën a yëkkati 3e wala mën na yëkkati 4e wala war na mën a yëkkati 5e loolu bureau étude moo koy def comprendre loolu boo ko waxee borom kër gi sax du ko def lu tax non xam nga du ko def day xalaat xaalis mu siy fay noonu balaa jaax mu du ko jaral di ko comprendre xaalis boobu du ko jaral tey day jar mu gis benn man Cheikh wala benn Abdou ñëw na ko am kooku wàqi dóor mu daanu dem yoonam mais est-ce que maçon moom si boppam bu xoolee ne kër gi xam na ne kër gi moom xam nga maçon yi am na si ñoo xamante ne ni xam nañ buñ duggee si biir kër gi dinañ xam ne ndax kër gi suñ si doolee dara dina gàllankoor kër gi wala du ko gàllankoor waaw mais dañuy bàyyi loolu noonu yëpp pour bëgg xaalis bi rek jël ñoom seen jëm bopp tam jël seen responsabilité def lu waa ji wax est-ce que loolu tamit du bokk si erreur yi nga xamante ne day waral bâtiment yi di daanoo xam nga lu nga wax noonu dama koy nangu xam nga dama koy nangu man wakaam ni am na benn liggéey boo xam ne noonu la demee woon dal bi moo wàcc tuuti moo am fissure ma ñëw xool dal bi tey de ndaw si woo na ingénieur xamal ne ko dal bi day daanu waaw léegi man ma ñëwee xool dal bi ne ko dal bi day daanu ndaw si dafa xalaat ingénieur bi lu mu ko wax man lu mu ko wax mu xam ne dëgg la léegi imagine tey mun na ko xoon du daanu dama koy jox ma liggéey ko te lu nekk mën na fekk yaa ngi dégg xam nga tey ouvrier boo gis àdduna loo gis rek ñii dañuy jubal ñii dañuy dëng loolu mënu ñàkk si àdduna moo demee noonu waaw am na ouvrier yoo xam boo dee ñoom am nañ fulla gu toll ne bâtiment bi duñ fi def nangam demal daaneel ko wala soit demal def nangam waaw am ñoo xam duñu xalaat noonu ñuy xalaat mooy encaissé bu xaalis borom kër gi daal di ñëw toog jàpp njàmburam waaw nag borom kër gi nag moo la war a gën a xam ne bâtiment bu am 30 ans sëñ bi bokkul bâtiment bu am 10 ans ok bokkul mais bâtiment bi ñaata sol yéen par exemple maçon yi xam nga maçon su fekkente ne pas nekkul entreprise yi nga xam ne dañ leen di jox ñuy tabax mais su fekkente ne da nga am say maçon rek wala yow nga nekk chef chantier nga gagné sa chantier boo xamante ne da ngay jël say nit ñu ñëw nga jox leen kër gi ñu tabax yéen par rapport ak yéen ak ñi nga xamante dañuy yor seen entreprise normale am seen diplôme ak yëpp seen kër yi yan moo siy gën a yàgg yéen seen kër ñaata lay diire par rapport ak ñoom non ñun nag wax dëgg yàlla fekkee dëgg rek la wax dëgg rek la yàlla bëgg entrepreneur moom sa waay ku baax dañu wax dëgg rek entrepreneur boobu jox liggéeyam dina dem 4 ans te ñun ouvrier yii maçon yii waaw ku koo jox suñu 3 mois ñu jox la say caabi kel dina bëri coow waaye dañ lay jox say caabi kel entrepreneur nañ ñooy dawloo yow xam nga si dara yow mi posé question bi yaa gën a xam entrepreneur ñoo dàq dawloo ouvrier yi waaw mais dinañ leen dawal mais su fekkee ñoom seen tabax ak yéen seen tabax ban mooy gën a yàgg ban mooy gën a diire maanaam tey man bu ma leen joxe est-ce que ñoom lu ñuy def seen tabax yéen maçon yooyu di ngeen si daj loolu di ngeen ko def waaw si nan entrepreneur bi da koy dem jàng ay papier ñu nañ ko jàng si terrain bi comprend am ñoo xam dañ ko jàngaat si papier encore ok di comprend waaw tey ñun entrepreneur day ñëw indi plan am ma téye plan bi xool ko dëpp plan bi ne ko plan bi du ma def nangam nii wala salle de bain doo nekk fii ki ko xam wala patio bu nekk fii mu dëpp plan bi changé ko plan bi di comprend ku nekk si terrain bi li muy gis ak loo xam ne koo xam ne nekkul si terrain bi bokkul te fekkee wàllu ñaari liggéey duñ xaaj ñu bay bokk ndax entrepreneur bi en général fekkee mooy jënd matériel moom chaque jour day xool lu sakkanal poosam entrepreneur waaw am na entrepreneur yoo xam ne lu sakkanal seen poos la ñuy xool waaw fekkee ñun maçon yi suñu main d'œuvre la ñuy la laaj fondation bi ñu nga ne mën la 1 million la ñu waxaale 1 million la nga may fay yaay dem jënd sa matériel tey doo ciment dañ koy def
dose à faible lu mu laaj dañ koy def. léegi bokkul ak entrepreneur day xalaat moom bu jëndee fer 12. moom daanaka poosam day vide. kon fer de 10 la fay def wala 8 wala nangam. tu comprends. bokkul mais loolu nga yaakaar ne du erreur ak maçon yi tamit est-ce que ñoom tamit du ñuy def loolu pour sakkanal seen poche aussi. non maçon yi moom mun ngeen a waxal lépp ba mu des loolu. maanaam maçon bu jubal te dëggal. non dina liggéey bu rafet dina liggéey bu jaar yoon. te boo ko gisee di nga ko respecté. yaa ngi dégg. c'est que ñun sénégalais moo joxagul maçon gëddëm si réew mi. lu tax loolu nga yaakaar. lan moo tax loolu mooy xëy na ñun métier bu ñu yor nii am na ñoo xam ne dañuy si xeeb. mais te waruñu leen say xeeb parce que tey soo xoolee dëkk bi lu fi nekk yëpp maçon yi ko tabax. waaw bâtiment yu baax yi yëpp lan moo tax yéen doo leen si gis seen bopp. xam nga mooy li mu la wax sànq dama la am na ñoo xam ne dañoo xeeb waaw am na ñoo xam ne xeebuñu xam nañ. d'accord te réew mi nekk nii mënula dugg ñaari kër wala ñetti kër te gisoo fu am maçon wala koo xam ne day yëngu si bâtiment. calculer lu mu la wax. waaw passé la nga dëkk. xaw ma Grand Yoff duggal ñaari kër di nga am koo xam mu ngi yëngu si bâtiment si force maanaam bâtiment nekkul maçon rek am na ferrailleur am na coffreur am na menuisier bois am na électricien am na carreleur am na plombier am na étanchéité. am na kuy defar photo yi ndox mi. ñëpp si bâtiment bi la. comprends canal bi dafa war a ñëw. tu comprends. bâtiment moo yaatu borom saret bi si la bokk borom camion suuf bi si la bokk. maire bi jaay ndékk si la bokk. maanaam bâtiment moo bëri ay corps yu nekk si biir bâtiment. waaye nag maçon moo fee mujj. ok. taxale bi nga xamante ni parfois ñi nga xamante ni amul seen doole demeewul noonu nga xam ne da ngay taxale sa kër ba yegg. ba mu yegg nga jël ko nga luwe ko est-ce que taxale boobu tamit du indi yenn conséquences yi bâtiment yi di am. dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dama ko mës a liggéeyal Dugar mu ne ma Dugar laa ko mës a liggéeyal. ma koy liggéeyal ma couler sénage ba ma couler sénage dama ne sénage dafa war a am 21 jours. ma ne ko 21 jours sénage buy am 21 jours am na dëkk yoo xam boo ko fré woon tey benn lento bu ndaw. day am 21 jours mu mën a woo. ok comprends. non xam nga taxale boobu ngay wax noonu. tey ça dépend ak qualité liggéey bi nga bëgg. xam nga tey t-shirt bu nga sol yow sa jëm bopp. t-shirt dafa am ay qualité. am na bi jar 5000 3000 2500. waaw 1000 francs. 1000 francs. àdduna lépp noonu la demee. ay qualité la. fer dafa am qualité. ciment am dose. comprends. noonu la demee. waaw léegi mais comme li ma la wax rek est-ce que bu fekkente ne yow xam nga ne yow maçon bi liggéey kër gi xam nga ne waa ji lu mu la jox li da ci taxale nii rek est-ce que doo toog ngeen waxtaan ak moom parce que bâtiment tamit dafa sensible trop ay nit ñoo si dëkk bu fekkee da nga bëgg tabax yëkkati si kaw nga nar ko taxale noonu si boo xam ne ciment bi saful fer yi nga xamante ne fer yi nekkul fer yi fa war a dem moo fay dem est-ce que tamit bâtiment bi diire bu mu war a diire dina ko am. non xam nga tey mooy la ma la wax sànq si départ nee naa la bâtiment lu koy daan àdduna mooy ciment bu saful si la bokk. fer bu corrosé wul si la bokk. fer bu dee dem ba fer bi dee. da ciy gérer suuf si da ciy gérer waaye tey kuy taqale tey mën nga taqale yow sa jëm bopp. di am ay ñaar saako ciment di nga def ko dose normale fer bi corrosé normal. loolu mën na nekk. mën na nekk mën nga am ay millions te liggéey bi du jaar yoon. dëgg la léegi mën nga xëy di am benn saako ciment te liggéey boobu day jaar yoon. dëgg la maanaam lépp rek fi koy liggéey la. xam nga tey boo ma fayee fukki dërëm. man waruma xool fukki dërëm ma war a xool suba am na ku war a romb fii gis lu rafet ma defar ko wala lu garanti bu suba mu woo ma jël ma. dëgg la waaw nekkul pour yow laay liggéeyal. tu comprends man jar na ma man ba jox ma liggéey ma xam ne ma koy dab daaxee ma bàyyi fa liggéey ba dem toog nekk si leneen moo may gënal. d'accord ndax liggéey maçon dafa nekk liggéey boo xam ne comme gars yi dañuy gàddoo seen saak dem bureau. waaw noonu la ñuy gàddoo suñu tural dem chantier mooy suñu bureau. c'est bien. tu comprends. noonu la demee. parfois dañuy gis surtout si Dakar gi sax laay wax. dañuy gis koo xamante ne si benn maanaam kër gu ndaw lay dëkk nii rek xam nga. kër suuf lay nekk nii rek après mu jékki-jékki rek bugg a yëkkati kër gi te bâtiment fondement bi attanul ko yaa ngi dégg. est-ce que erreur yooyu tamit bokkul ci yi daaneel kër yeeg yooyu noonu nga yaakaar. c'est vrai. ci naka ndax tey bu mu lay tabaxal ma ab pente moo nekkoon si kër gi ma defar fondation boo xam ne maanaam. pente la yam pente boo ko déggee mooy ardoise. waaw si ardoise la yam. nga xëy suba ma tegal la ardoise daw 1 an. 2 ans. nga am xéewal na da nga koy yëkkati terrasse. xam nga gars yi dañuy dagg poto yi rek da nga forcer poto yi. waaw xëcc mu jóg def ko terrasse. léegi kooku bu amee 10 ans ci kanam. doom màgg am xéewal danaan te papa dama bëgg a yëkkati si kaw. am déet. suñu kër yëpp noonu la demee. léegi doom ji bu yëkkati si kaw léegi suuf gi i ko mën na téye kaw gi. imagine 10 ans. imagine 5 ans.
fer baa ngi dem ciment baa ngi dem comprend mu ngi màgget léegi am na hauteur boo xam bu fa tolloo rek suuf gi du ko attanati mais loolu dafa jaar ñu toj kër gi yëkkati ko wala dañuy ñëwaat defaraat lay demee quoi dañuy toj kër gi carrément man fekkee man ma xam ne yow bâtiment bi pente la woon nga da nga bëgg def terrasse wala maanaam terrasse la nga bëgg ko yëkkati def étage man ma xoolee bâtiment bi ñaa la xamal ne la carrément dañ koy raser mu raser ko ba mu raser man gëwuma ay modification man maçon la wan gëw xam la laa gëm mooy toj ko ba mu jeex tàkk nga dóor semelle yi bees fondation bu bees mu jóg élevé mu jóg nga yëkkati ko waaw man gëwuma ay renforcer poto fii renforcer poto fee renforcer poto fee am na ñu koy def or que balaa ma ne kiiwuma leen xasuma leen waaw xëy na seen xam-xam moo toll waaw bu nekkee man non du ma def loolu te musuma ko def nag modification maanaam modifier bâtiment dagg ay poto renforcer mu jóg kuule dafa gum ko te bu ma demoon ba koy def dina la xamal ne carrément damay toj bâtiment bi yëpp boo ko mënee toj raser ko nga raser ko moo gën ndax lu ci am rek après dañ naan maçon bi moom lañ jox tool nga fu mu toll nii bâtiment bi daanu nii xaar yàlla fu mu toll ñëpp dañ naan maçon yi la fekk or que du maçon yi tu comprends noonu la demee mais parfois da nga gis est-ce que loolu mos parfois da nga gis koo xam ne dina dëkk ci këram ma xam ne kër gi moom ci boppam xam na ne kër gi fu mu ne nii léegi mu daanu mais da ngay gis moom ci boppam day jël responsabilité am génnee njabootam luwee feneen xaw a modifié waat kër gi au maçon benn maçon mu modifié kër gi mu ñëw luwee ko ñoom moom dem luwee ji feneen est-ce que cas yooyu noonu xam nga si dara wala pour nga expliquer waaw cas yooyu moom wax dëgg yàlla bu ñu nee yàlla dëgg rek yàlla rek dëgg yàlla moom dëgg la bëgg borom kër gi bëgg lu yomb rek ndax yow doo xam ne lii moom say njaboot bu ñu ci duggee mun na daanu seen kaw ni dee sa waaye nga génne say njaboot bëgg ko luwee waat loolu mu yaa gën a xam ne moom wax dëgg yàlla xam nga bu baax yow bëgg lu yomb mais cas yooyu mu ngi am si dëkk bi mu ngi am kay ndax man gis naa bu koo xam ne day dem na ba mu yaa xam ne këram gi mu ngi ci en danger mu génn dem luwee ko waaw loolu état moo si war a teg loxo d'accord état bi na la si tegee loxo xool kër yi war a daanu mu marqué ko daaneel ko waaye léegi Sénégal dañuy bàyyi ba jiyee am ñu naan ay fii am nii la melax fii nii la melax fii nii la mel te ma juumalee dégg naa ñu ne kër googu war nañ ko mën a dañ ko waroon daaneel bokk na si état bi ñu waayoon pour daaneel ko léegi la moo tax daaneel ñu ko ba heure boobu ñu toog ba heure bi bâtiment bi daanu am de xam nga tey dafa am loo xam ne dañ koy yàq ouvrier agent si borom kër yi la nekk d'accord ñooy bëgg ñi nga xam ne dañuy liggéey si kër yi parce que information bu ñu jot a dégg ñu fa nekk ñoom ñëw nañ informé ne leen bâtiment bi da ngeen fi war a génn yaa ngi dégg mais dañoo bañ ñëwaat xëy na tamit dañoo amul woon fi ñu nekk moo tax ñu delluwaat foofu mais est-ce que tamit loolu tamit du risque parfois tamit du nekk si nit ñi nga xamante ne ñoom tamit la ñuy looyee parce que dañuy buñ amul feneen rek dañuy wax ne foofu moo sës ñu dem dëkk foofu sëñ bi dañu waxante dëgg rek bâtiment du tëb rek daanoo noonu de yaay dama baax yaakaar bâtiment day ñëw rek wadd de bâtiment balaa mi wadd dina won benn tey bâtiment buy wadd dina balaa mi daan dina won benn faay bu ndaw nga gis salle de bain bi commencé xàppati ko dem wala douche bi comprends wala waañ bi wala couloir bi te yow loolu boo ko gisee yow sa xel du ñaaw waaw comprends xam nga loolu pour man bëgg lu yomb nga nit ki maanaam sa dund bu ko sacrifier man tey même buy metti sax ma dem sama benn kër copain dafa financé wala ma dugg si bâtiment yi eggul yi ñu kuuli ko pare sax amul parenté amul rideau amul dara ma dëkk fu moo ma gënal loolu ndax instant yi ñen ñoo fa nekk ñaata personnes ñoo fa wàcc ci liggéey 5 personnes léegi imagine ndogal suñu borom ñëw na dëgg la waaw imagine na tey fekkoon fagaru nañ ñu borom kër gi ne lañ génn la ñu gàddu seen bagage génn xëy na lii yëpp du am d'accord waaye suñu borom nag xëy na loolu la ko dogalee kenn mënu si dara waaw yow en tant que expert ci domaine bi tey jii internet yi lay seetaan bëgg nañu xam tey ba benn bâtiment buy waaj a daanu yan melokaan lay mel bâtiment bi waaye daanu bâtiment yi question day ñëw rek wàcc mooy lu ma la wax sànq maanaam dina am ay loo xam dina la ko wan soit dal bi da gis dal bi day commencé xoos maanaam guus yaa ngi dégg ndax ndoxu taw bi agent boo karawlee si kaw gi rek problème mën na am étanchéité wu ko problème mën na am bu demee ba ndox mi jàpp dëggantaan dal bi day commencé bàyyi fer bi maanaam day commencé màgget day xomaat laa mel ne fer bi fer 10 fer nga teg ko si mbedd bi nga xëy suba ngay gis lay changé lay bu ko jàppee nga gis mu commencé xomaat nga xomaat boobu day mën na topp bâtiment bi kër gi comprends wër kër bi yëpp wër kër gi moo tax en général am na ingénieur yoo xam ne boo leen liggéeyal tey seen chantier fer dañ koy brosse comme ni ngay jëlee brosse en dents di brosse sa bëñ fer bi dañuy jël brosse en fer di ko brosse fer bi pour xumaat bi dañ ñu mën ci teg ko xumaat bi day te reewee day law nga bâtiment bu ñëw rek di daanoo noonu
faa mu am loo xam ne ay faa yoo xam ne da la koy wan. mais parfois nga dugg ci kër gis dal bi ci kaw mel ni dafa am ndox. mel ni ku tooy. mais tooy loolu taw bi lan moo koy waral. taw bi ndax ndox mi bu tawee. léegi fekkee yow da nga dër xam nga léegi gars yi dañu naan dañuy dër rek bàyyi noonu seen kër yi. waaw te loolu dëli la maanaam da nga war a étanchéité def ko karo. étanchéité maanaam. ok comprends. waaw parfois nga yëg si benn étage gis ñu dër ko dañ ko karole. waaw. jàpp ne loolu day tax ndox mi day dem. day wàcc si dal bi léegi nag boo ko étanchéité ndox mi du wàcc ndax am na lu ko protéger. ok nga ñëw def karo fa lay jaar nga pantal ko mu ñëw bu tawee day dem. ok waaw am na ñoo xam ne dañuy kuule sax bàyyi noonu seen kër yi. bàyyi ko 3 ans 4 ans 3 ans 4 ans ndoxu taw bi dugg na si te ndoxu taw acide la si fer. loolu même ku nekkul ouvrier war nga xam ndoxu taw acide la si fer. parfois nga gis ko tabax ba pare mais du raax kër gi. waaw. donc ay 2 ans 3 ans dëkk ci noonu te du ko raax loolu yan conséquences la mën a indi. loolu ça dépend ak zone bu nekkee rek ndax am na zone yoo zone nab la maanaam boo raaxulee ndox mi day dem ba mujj day kii si biir yi maanaam day solu si biir yi dem ba tooy loolu zone ndox boo xam ne ndox la. waaw fekkee nag yàlla may na la moyen boo xam ne mën nga ko raaxee maanaam nga liggéey rek raax da ngay am avantage. tu comprends. da ngay am avantage ndax tey loolu ngay avantage muy kër gi ak kër gi ñoo dendee tey yow boo njëkkee raax kër gi ginnaaw kee chaque jour ndoxu taw bi ñëwee moom si moom lay njëkkal moom lay laal. avant mu lay laal yow kee lay njëkk a laal. ndax yow raax nga si ginnaaw ba pare quoi. tu comprends. noonu la demee. mais est-ce que liggéeykat yéen ñi nga xamante ne yéenay liggéey ci wàllu bâtiment maçon bi muy est-ce que seen àq yéen a ngi koy jot ci liggéey bi normalement ba lu war si liggéey bi ci liggéey bâtiment pour ngeen mën di ko def carrément. maanaam ñun maçon yi ñu ngi jox suñu àq si liggéey bi quoi. waaw c'est vrai ñu ngi ko koy jox ndax da ngay gis borom kër bu ñëw jooy la ba sonn na dimbali ma ngir yàlla nangam. nga liggéey ko liggéey boo xam ne war na liggéey bi ëpp na 300 000 li dem nga jobal ko ak plaisir nga liggéeyal ko liggéey bu rafet bu garanti bu baax waaw parce que du mu lay fay da ngeen toog benn jour ñu am benn werante bu ndaw rek mu dem jëliwaat beneen maçon te maçon bi muy jëliwaat du xam daal mooy maçon màgg tabax. mooy xëy am 30 ans 40 ans nga xëy rek gàddu sa turé amatoo foo jëm nga gàddu nekk maçon forcé maçon wala nga mën a baru 2 jours 3 jours xëy gàddu turé comprends. am na benn vidéo mu ko defoon mu gars yi léegi jàngatuñu carrément maçon bi. ngay nekk xale di jàng métier ba nekk am 30 ans ñi ber la nga dem. wala am 25 ans ñi ber la nga dem waaye léegi amatul léegi gis koo xam ne day ñëw nekk manœuvre si koñ bi 2 jours 3 jours kii bu waree am benn tur mu fat na woo leen Moodu woo leen Samba mu ñëw fattal mu nangam mu xëy rek gàddu turalam dem na maçon la c'est que or ko demul moom c'est que am na ñoo xam duñu ay maçon maanaam turu maçon lañ bëgg waale mais duñu ay maçon déedéet. mais est-ce que jotul tey ngeen organiser milieu bi parce que tey boo xoolee da ngay gis koo xam ne nii day xëy bëgg liggéey dem fële ci maçon yi ne leen saa yi damaa bëgg a liggéey ñu ne la journée la nga commencé. est-ce que loolu tamit du journée 2000 ak journée 3000. waaw est-ce que jotul ngeen seggaat milieu bi aussi. non seggaat milieu bi xam nga tey ñëpp mënuñu doon benn ouvrier yëpp mënuñu doon benn segg milieu bi xam nga moo ñu ko mënoon jàppale dëggantaan comme tey Grand Yoff lañ nekk nii. maire Grand Yoff képp koo xam ne maçon la fii ñu bind la diw maçon la maçon bu qualifié ñu bind ko comprends maire bi teg leen loxo. maanaam tey Grand Yoff am association boo xam ne association ouvrage lay doon maire bi teg leen loxo tey fekkee place boo xam ne dañu fa war a toog maire bi dafa leen benn place bu rafet boo xam ne dañu fay toog comprends ku soxla maçon da ngay ñëw si place boobu boo fa ñëwee da ngay am carte membre comprends nga dem Colobane tamit noonu seen maire yi jëfal leen loolu place boo xam ne genre bu rafet lay doon am lépp am carte membre tey boo ñëwee soxla maçon bi lu mu mën a def rek foofu nga koy dem seeti jee si place boobu ndax am na carte membre te waa foofu xam nañ ko. ok comprends comme tey exemple boo demoon HLM raay ba nii yaa ngi gis ñaata maçon nga gis nii toog foofu. bari ay borom kër lañ. ndeysaan. bañ ñaan bañ a dugg ci luñ xamul moo tax ñu dem te HLM toog waaye nekkul lu leen gën. waaye tey maire HLM tey bu leen téyewoon xëccoon na. tey teg leen si axe utal leen place bu rafet da ciy baax. comprends noonu la demee. Cheikh xam naa temps bi xëj nañu dañ lay bàyyi nga tàggatoo mbokku internet rek yu la doon seetaan si Dakar Plus ak Rewmi Net su fekkee am nga leneen loo bëggoon jàllale loo xam ne laajuñ la ko moom mën nga ko jàllale bismillah. waaye yéen moom maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen Dakar Plus ak Rewmi Net. Dakar Plus moom damaa neex sax ndax Wally Seck mi ñu fay dootu neex na ma loolu waaye. ndeysaan. waaw day saf-saf. ndeysaan. waaw ñun moom ay ouvrier lañ. képp ku ñu bëgg wala di ñu naw ñun ciment fer lañ xam.
boo ñu jàppale si loolu dañuy naw dañuy respecté fii ba Kirikoro boo ñuy woo dañuy ñëw ndax ciment fer lañ gëmuñu leen ak Tourelle beneen la lu may waxaat mooy suñ sama mbokk ouvrier lañ gëm seen bopp bu leen benn borom kër di leen poñe duñ ko nangu dañ nekk ay noble gëm seen bopp xam ñooy kan loolu képp kuy ouvrier rek maa ngi lay ñaan loolu te gëm naa gars yi tam ñu ngi ciy bàyyi xel ndax ouvrier yëpp en général ñu ngi commencé gëm seen bopp ñu ngi commencé yeewu te loolu mooy àdduna te ñoo ngi ñaan état bi tam lu mu mën a def rek lay teg ouvrier loxo moo xam lu mu leen tegee loxo mu jàppale leen di leen gërëm seen site bi yàlla nekk site boo xam ne nii day nekk télé bu mag a mag ñëpp di ko dégg si àdduna te kontaan naa trop si dalal bi ngeen ma dalal te bëgg naa di leen ñaan yàlla ngeen yàgg fi mbokku internet yu ñu doon seetaan ci Rewmi Net ak Dakar Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne lii rek lañ leen mënal suñu diggante ak yéen parce que tout le temps dañuy bëgg indil leen li ngeen xamante ne yéen di ngeen ko bëgg di seetaan mu leen di njëriñ ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ba di tàggatoo ak yéen fii tàggatoo bu dul tàggatoo jërë ngeen jëf